yuridu bëgn Allah yalla bikum ci yeen al yusra ak yombal waye wala yuridu bëggul mukk bikum ci yeen al usra ak jafé motax mu ne ku munul na lepp ituk milo wali tuk milo agit bo gisé mu ne bo lebe fayal dafa bëgg nga matal al iddat limba wali tukabbiru la ndax ngeen di magal yalla tam ala ma ci li nga xamne hadakum jubal na mu len wala alakum bo yeen tashkuruna ngeen man ko sant ci lolou le bayegul atay koor ben way ben arabiy dafa ñew na yonent bi sa problème dal moy nga waxal ma yalla rek man gëmna la gëmna yalla gëmna sa téré lima bëgg dal nga wax mako moy ndax yalla ku jégué la wala ku sori la ndax ñun arab dañu am nu ñuy woyé ku jégué ak nu ñuy woyé ku sori ndax alhamdulil qarib lil ba'id ya bu soré manako ya bu jégué manako a légui lool nak la lay laaj nga waxal mako bur dal di tontu né wa idha sa'alaka ndem laaj na la ibadi sama jami anni ci man sama nekkin ndax jégué na len soré na len na nga tontu né fa inni man yalla qaribun aji jégué la len jégué na ba ujibu dana wuyu da'wata da'i wote aji wote iza da'ani dem wonama ndax jégué du tekki lu moy ko xamné fo nek ma nga fa ba waxé mu dégg mune man nak jégué na ba boy wo ma dila dégg kon man ma jégué kon fal yastajibu li mayit nañ ma woyu ci lima len di wo jeme ci moy wal yu'minu nañu gem bi ci man la allahum ndax ñom yarshudu nañu jup wahilla dagana leef na nak la kum ñeleen legi laylatus siyam guddi koor arrafasu jote ila nisaikum ak seeni soxna ndax xamna xelane hunna jigen ñoñu libasun ñom rek ñodi seen sutura la kum ñeleen yeen goor ñi wa antum yeenit nak bu ngeen fi nekkuton du bax ndax libasun yeenay sutura la hunna ci jigen ñi alimallahu qamna yalla bu yagne annakum yeen kuntum nekkon ngeen taxtanuna di wuruj anfusakum sen bakkan sen bop ci lol diko def diko neub waya fataba nak muna tub alaykum ci yeen wa afa balana ankum ci yeen fal ana legi nak bashiruhunna na ngeen jonjok ñom dafa am bir yo xane bu ko yalla defati nit def ko jonjole nak ñom lek len nan len mom bu ko waxulon nit dina ko def kon nak war nañ ko sant ci bim ko waxe ndax bu ko waxulon nak moy yalla ak moy la hidan ko def de motax kon bim ne bashiruhunna jambi gem yalla war na ci sant yalla ndax bu ko waxulon day doy war wabtaho na ngeen sakuit ma katabalahu la bind nako yalla la kum ñel len moy dom okulo lek len ci guddi koor washrabu nan len ci guddi koor ba kagn hatta yatabayyana badata biré babata léré ba bir lakum ñel len al khaytu raddawa al abyadu wada aji wex min al khayt ci raddawa al aswadi wada aji ñul min al fajr ci lala mom fajar sa abdullah ibn abbas neena kuy teud ci ñun daan gegano wëñ gu wéx ak gu ñuul soko genné ci biti yëkëti ni xamé woko rek nga lek wala nga naan bo yëkëté man ko xammi rek nga né légui kën dootul lek kën dootul naan mu né non lañ daan def bi yalla waxé indi aya bi nak né min al fajr ñi né ah kon duul xamé wëñ gu wéx ak gu ñuul wayé reddu wéx ak wu ñuul nga xamé ko ci leeru fajar si nga xamé ko ci lendama guddiga ci penku ba suma ti mo ngeen tambalé wor fofu diko matal siyama korga ila lay leba ci guddiga legi nak ku ci def li i'tikaf te jaamu yalla la gu rar legi ñi neewa koy def modi ne koor ñew nga da wax ak iliman dem ci benn neek ci neegi jakk ja rek dekk fa su ngone jox la sa ndogu jox la si ndox fofu ngay nek do genn jëm ci melni mbir sokay def ci dekk nak ci juma ja ngay nek ndax boko defé ci jakk bon bal juma bu la fekk nga wara genn dem ci juma ja te waro genn lolou moy li i'tikaf ku koy def nak soxna yi buñ la indi le lek nañ ko fa tek te dem waye do meuna jëtek ñom lolou lay wax ne wala tubashiruhunna bu len jonjok jigen ñi wa antum ci yena akifuna way sax ngeen fil masajidi ci jakkay def li i'tikaf tilka lalu hududullahi moy daylu yalla fala taqrabuha bu len ko jégué waxuma ngeen def ko dama ne bu len ko jégué kazalika nak nonu yubayyinu lahu lay biral yalla ayati alquranam linasi ñeel nit ñi la'allahum ndax ñoom yattaquna ñu man ko ragal bayina lool ma ngi jëm ci muamala ci alal muy ngeer neexal nit mu defal la lu duhur yoon wala ku warona liggeeb liggeem même buñ ko joxul dara legi nga koy jox mu doora def nga jox ko mu gaawal joxo ko mu yixal wala ko xamne da fay atté bo ñëwé teunkay gënaar joxale ko andim xar joxale ko ndax da nga am problème bu ñuy atté mu ne lolu bu len ko def yow mi yobbu alal ji
am nga ci bakkar waye mom mi ko nangu itam amna ci bakkar motax borom bi ne wala taakulu bulen lek am walakum seni alal bainakum sen digenti bil batil ci tiaxan watudlu ngeen di sanni bi ya ci alal ja ila al hukam ci attakar ya li taakulu ngir ngeen lek fariqan ab kure min amwalina ci alal nit ñi bil ismi ci bakkar li li taakulu fariqan min amwalina bil ismi neexal qar mi nga jox qadi ji magistrat bi bing ko joxe qar mi da nga bëgg mu attel alal jambur ji ngay xëccio nga jël ko ci bakkar lolo li taakulu fariqan min amwalina bil ismi wa antum tiyen ta'lamuna ngeen di xamne lolu daganut bayilen bayina lolu ma ngi delu ci liñ doon wax legi ci affaire yi wer wi ni muy xeye ba yag muy teru di sew ba yag mu ñew di mag gaay dañu ñew ne yenenti bi ali sallatu wasalam fokk nga wax ñu wer wi lutax muy sew ba yag muy reey ba yag muy sewat yalla nak bëgg leena yedd lim leen di yedde daf leena bëgg wax ne yenenti bi dañ koy yonni ngir diine ak muy waxe ak xol ay safara ay xol yo xamne dañu upp def ci tawhid ak sharia lool lañ koy yonne waye duhut nituk scientifique bo xamne daf leen di jangal geography nu wéru yi magge ak yoyu lool taxuko jog kon nak kuy demati ci kër na nga jaar ci buntu ba waye bul jaar ci port ba kon kuy yonni ngir diine nang ko laaj diine lool la bëgg wax motax mun yasalunaka ñi ngi laaj la anil ahillati ci teru tel wer wi ni muy sewé ak reuy qul tantul ne hiya lolou dey mawaqitun nas yalla ko def ngir sakal nit ñi ay waxtu ndax ñu naan bu wer yu dey ñu ne koor gi teruna tabaski teruna lolou tax yalla def ko wal hajji ndax ñu mëna xam waxtu aj waye na nga wax nit ñi ne walaysal birru nekku dig bax kat antatu ngeen di dikal al buyota kriya min zuri ya ci gannaawam waye bu len dikke ti kri ci gannaaw nit ki na ngeen ko laaj liñ ko yonni wul ngeen bayiko walakin al birra waye ak bax dal man ittaqa moy ku ragal yalla kon waatu na ngeen dikkal al buyuta nege min abwaabi ci bunte ya len laaj ab yonent li tax ñu yoniko wattaqulla ragal len yalla la'allakum ndax yeen tuflihu na ngeen texe ndax it lu tax mu na ragal len yalla bo yaakaare ni ki yalla ku yoni nako laaj ci science critiquer ko laaj ko lo xamne day gag wala ma lottal ko ñu xamne yalla yoni wuko motax mu ne wattaqulla la'allakum tuflihun te xam ngeen yalla du ko bayyi bu ngeen ko laaje ci science mu tontu ca ndax gis nga wax na ne li motax ñu diko def amma nim koy defé nak ci digënté dox ak wër wi ak jënt bi ak suuf ci loolu nak mom taxuko jog bayina lool ma ngi ñew ci jihar ci yoonu yalla ak bu fekké ne da fay am aw yoon wu ñi wara top ki xex ak yow nga xex ak mom ki xexul ak yow nga bayiko ki na nga fa imp nga bayiko bala nga jihar da ngay wonit ci diine mu lank nga ne ko bul xex ak man mu bañ nga ne ko fay ma impo mu bañ al hajazina na li aya bi ñing ko wacce won sax ci sulhul hudaybiya sulhul hudaybiya buma la kay teunkal damay wax ne intibi ali salatu wassalam dafa jogon ne dafay umrah wala da fay aji mak ba mu ñewé ba ci bërepp bu ñaan Hudaybiya mu ngi nekk digënté mak ak Medina wala Jidda ak Medina légui bo démé moy Carrefour yoon wu jëm Taif ak wu jëm Jidda ak wu jëm mak mu ñew ba fofu Quraishi dégg ko né fofu la yëndu ñu daldi génn nak ñu génn nak ak seen gëlem ya gelemi rataya yenente bi yebal benni jassus ben rej moy assassin secret rej ba dem rejulen ñew ne yenente bi ñom day gelem yey nampal lañu genné mune arab day bu genné gelemi rat narna yag ci genn ga ndax dañuy rat ci soomi rek di nan ndax mewam gelem du way mew rek lay nek ba faw suko defé ñi conserver di nan rek kon nak ñi dañu bëgg yag liñu bayyi xel moy faw warak yonent bi du dug mak mune baxna kon nak man day dama bëggoon yebale fofu tay ko xamne daf may xamal daf leen di xamal ne xex siwuma ndax andiwuma ay ngannaay andiwuma lumay ay qaddasi arab nak lum ñak ngannaay yore pak bu reuy bobu xawatal ni jasi mom lum ñak ngannaay yore ko mom fokk mu takko ñu ne yoy rek lañ yore kon ñewuñ pour xex ñu ne ñu yoni aliun
gaay ne koku boko yene banu hashim danaka ken dessu fa dañ koy ray abbas rek fa dess munu ko ar ñu ñu yene umar muné umar boko yene bani adiyin dañ ko méré té duñ ko ar kon ñu ray ko ñu né babakar muné momit nonu jarun nga diko jema yene su démé dañ koy daldi alak ñu né ku ñu yene gaay na ñu yene usman ndax banu umayyata ñoy buri makka tay té mo ñom ñoo bokk baay kon sen fami wa umayyata ñom ñoy buri makka abu sufyan ak gañoñu kon nak ñu na usman dem mak ba mu démé dajale quraysh né abu sufyan yeenent bi ma yoni mu ngi fi ci hudaybiya néna na ngeen yegne xexut xulawut dafa ñew ngir jaamu yalla ci neeg bi kon nak ngeen bayiko mu tawaf def sawak marwa te jeexal ñu ne ko yow day yow su la nexé nga tawaf def sawak marwa yendu ci kaaba gi ndax yow kenn nga ci ñun waye mom day du jégué mukk bi neeg te iren bu seri neena usmane neena dem yonent bi du jégué fofa mom itam mune sipna difa jégué kon day melni worna lol du ko def momit beugul mu jema négocier ñu teko mune na da fay tok ab dir ko mok ñoo bokk baye amana mu man ci dara mu nek fa nak di wax sheytane dal di ñew na yenen tibbi usman gaaya ray nañ ko banu mayata wor nañ usman ray nañ ko yenen tibbi dal di kanam gi soppeku mu dal di jël loxo ndey joram jël loxo chamoñ bi tek ci dal di ne loxol usman ngi ni teguna ci sama loxo jaayante na ak yalla kon ku bëgg jaayante ak yalla da nañ dugg quraysh ak nuñ ci mëna duggé nak da nañ dugg makk ba nga xamé né ni ñëpp ñëw nañ di jaayante saadu néna dañ doon jaayante né duñ daw feek dé rek ak lu mëna ñëwit duñ délu gënaaw ba nga xamné quraysh yegg na loola ñu né gañé kat nañu ko gëmé ak seen doolé jalé buñu duggé bo saggané dinañu yaq ñu né lu ci pexé ñu xana ñu yebal ben ambassadeur ñu nit comme yebal na ambassadeur muy Ousmane yebal keneen momit bu démé mu jëme négocier dal pour jam am ñu sét dal ñuy charte ak mu ñu jokk seen charte ñu yebal ku ñaan Suhaylu ibn Amrin Suhaylu dal di ñew bako yent bi séné muy ñew mu ne ko kan la ñu ne ké dé Suhaylu ibn Amrin la mu ne wa bay leen ko Quraysh jam lañ bëgg motax ñu yebal Suhaylu ndax tur wi rek mo koy tekki bay leen ku mu ñew ku bëggoon harfan yu mel non la tur yu rafet ak tur yi tekki dara Suhaylu ñew ba mu ñewé tok ak yenente bi ku nekk ci ñom daldi gëppare ku sukku seen ñaari oom yi di tego mu daldi nak jël loxom tey ci sikku yenente bi yenente bi wara tey ci sikki mom nak ñu wara wax Ali nekk lool mom du fi mëna amé mom yow yéfer bu bon bu sobé sa loxo yu bon yi tey ci yenente sikku yenente bu tedd bi koku mom du mëna am mom waxal nonu rek mu ne kon nak wax du meuna am ndax fokk lolul yent bi na alin bayiko ndax lolul modi sen aada kon nagn ko def te yow na nga yitti wo ñew di bind liñ wara jubo mak mom ñu def nona mu dal dina bismillahir rahmanir rahim soy li ne far len lolul du bax ndax ñun bismillahir rahmanir rahim gemunu ko na nga def li quraysh xam bismika allahumma ñu ne waw batay bismika allahumma mu dal dina li la wolorentek muhammad rasulullah ak quraysh soy li ne faral rasulullah defal li arab xam muhammad ibn abdullah lol la nu xam alina lol nak de mom duma ko def mom far rasulullah te bind ko gem ko diko dindi wat lol mom duma ko man akama ben loxo waye bi loxo mom du saxal rasulullah pare diko farat yentibi ne ko alin won ma fu mu tollu ndax mom du gis bind ma far ko mu ne ko fi la mu dal diko faral bopam dal di ne bindal li la wolorente ak muhammad ibn abdullah ak quraysh du ngeen xex ak man duma xex ak yeen dirab nangami at yi ku dawe ci man ku dawe ci julit ñi murtat ñew makka koko dun la ko dello waye ku dawe ci mushrik yefer yi tuub ñew ci sa diine dang nu koy dello sidna umar ngi ci wet gi daline a kon day nga xamne ñun charto bi ñun ñoo ci gëna dé ndax ñun ku murtat dañ koy bayyi
ñom nak ku gene sen diine ñew ci l'islam nu dello ko yonenti bi ne Omar xana du man la yalla yonni mu ne anam awma ci sax sik ken yow la yalla yonni mu ne bayil kon ma def lima sama borom sante Omar dal di nopi bobu yonenti bi alayhi salatu wassalam xamna luñu xamut ndax yonenti bi dafa xamne ki qas murtad genna l'islam koko jarul dello boko dello it la khayra fi baxatut xamna itam ne ki nga xamne tay dafa gëm yalla daw ba ñew madina ñu dello ko mak iman bo bu dutu ko bayyi te ñu gëm ñoñu buñ leen dello mak buñ bare ñoñu ñoy préparer ëlëk fatu mak te ci ñom la lolu itam moko préparer lolu la gisonte ñu gisuñ ko mata mëne bayyi rek dara neeku ci bañu sartoyé lolu nak lolu la ayé bi di juñju leuf la ci sulhul hudaybiyya yalla ne wa qatilu xex leen fi sabilillahi ci yoonu yalla lazina ngi nga xamne yuqatilunakum danañu xex ak yeen baña def ak yeen maslaha way wala ta'tadu bu len togn mukk nak ndax inna la yalla mom la yuhibbu fay al mu'tadina way togn way jeegina dayo waqtuluhum ray len yeferi haythu saqiftumuhum fu ngeen len fek rek wa akhrijuhum genne len min haythu akhrajukum fuñ len genne buñ len genne rek fayu len ndax wal fitnatu fitna ji ñuy def ci yeen di len genne ak dinangu seen alal ashaddu mo gëna tar mo gëna metti min al qatl ci gray sax amna fitna bo xamne ray moko gën ndax buñ ray mom bu amé rek fi mom jeexna wala tuqatiluhum bu len xex ak nak yefer yi indal masjid al haram ci jakk juñ ormal ji makka nak ci kaaba gi bu len fi ray kenn bu len fi xex ak kenn xex bu mu fi am ñu ne lola fawa burne hatta yuqatilukum lumay ñu xex ak yeen fihi ci jakk ji lolu motax rebel yi duggon ci kaaba ga atam am nañ fa lu mat ñetti fan kenn mënu leena ray ndax it fakk ulama wi dajje def ifta set ba xam war nañu xex ak ñoñu ci kaaba gi wala deet bañu dajje ñu ne yalla waxon na ne wala tuqatilum indal masjid al haram hatta yuqatilukum fihi kom ñi nak ñofi xex ak nun kon ñu nit nañu xex ak ñom fayin qatilukum buñu xex ak yeen faqtuluhum ray len len ndax kazalika fuñ dut xexé nga ñew xex fa nga ray koka jazaa'ul kafirin moy peew yefer fayin taw buñu daytalo nak ne ñom defatu ñu benni musiba kon ngeen balen ndax fayin la nak yalla ghafurun ajibalamu len rahimun ajiram lamu len wa qatiluhum xex len nak ñom hatta la takuna badu nek fitnatun fitna wa yakuna tay nek diinu diine ji yep lay ñeel yalla fayin taw buñu daytalo nak kon ngeen balen fala udwana det ak noné ila ala zalimin lumay ci ñinga xamne ñoy weddi ci toj ash-shahru wer wa al-haram wi nga xamne dañ ci haramal qare su fekke dañ leen koy ngagne na nga wax ne bi shahri mu nga deppok wer wa al-harami wi haram qare te ngeen song ñu ci wal hurumat ati ay hurma nak qisasun fayo nga ci nit ki nak bu fekke yalla daf ne wer sangam dafa haram té dana ñew inshallah suratul maida ashurul hurum yi nga xamné ñent la légui bu fekké da ngeen ñuy ñaawal ci né no ngi xex ci wër wuñ waxoon né haram na xaré liñ leen di tontu moy yeenit song ngeen ñu ci wër wi harama xaré té ku xoti sahor mu war nga fayu lolay ashurul haramu bi shahril harami wal hurumatu qisasun faman i'tada ku jaggati na ba togn alaykum ci yeen fa'tadu yeenit na ngeen jaggati ali ci mom mislama i'tada kem li muy jaggati alaykum ci yeen waye bu len togn wa taqullaha ragalen yalla fa lamu qam len ne an la nak yalla ma'al muttaqin and nak ñi nga xam na ñoo ragal yalla wa anfiqu na ngeen di dundale ka joxe fi sabilillahi ci yoonu yalla wala tulqu bu len sanni nak bi aydikum seen loxo ila tahlukati jëm ci de bu ken xaru lolu da fay tekki ne dom adama sant nañ ko mu watandiku maana bu wax rek na yalla lu ko neex mu dogal ko tok rek nan yalla bu ko dogalé ken mënu ci dara ba dem rek ferenk layu ci rayba nan bu ko yalla dogalé da koy dal di dogal légui motax mu ne wala tulqu bu len sanni mukk bi aydikum seni loxo nak ila tahlukati jëm ci dé ndax ku ko defit yak de sabab wa ahsinu na ngeen rafetal inna la yalla yuhibbu dana fay al muhsinin ñi nga xamne ñoy rafetal bayina yoyu atté ma ngi jëm nak ci waxna ci koor waxna tuti ci jihar légui dafa bëgg wax nak ci mirum aj
ak mbirum umra aj moy moy harmal genn ci yere yi ñaw bu fekke ne gor la ci wer yo xamne yi ñu xam la dana ko wax ci kanam ashurun ma'lumat su ko defé wer yoyé bo ci aj bo harmalé té ayna aj wër kaaba gi dox safa ak marwa lola dem arafat lola lañuy tuddé ak aj amma bu umra nak mok aj ben la waye umra mom arafat ak minan da ci bokku rek mom bo wéré kaaba gi dox safa ak marwa fi la umra yëm lolu la mune légui nak képp ko xamné da nga am hadyu té hadyu moy lay niru tabaski ndax kuy aj ak kuy umra tabaski dila warut lolu la war mo tuddu hadyu xéti nusuk yi nga xamné moy am ci aj moy hadyu ak fidyatu ak jazaa lan moy hadyu hadyu ku def tamattu aqiran wala kuy ciobarew moy rendu ak gelam wala nak wala qar wala bay ci minan besab lojba lolou mo tudde hadyu ak jamu yalla ndax roy yentel ibrahim nam ko defé won ndax ñi demun makk sax ñang koy roy di def am tabaski loloy hadyu legi nak amna li ñuy tudde jaza moy dañ newon ku harmal tay bul ray mukk ben rabu alla yow nak nga dem ray wen rabu alla ñu ne bu fekke ñey la kon mom nga ray na nga joxe gelam go xamne gelam ak ñaari jegan la bu fekke ne njamala la na nga joxe gelam ak arab moy gelam ak ben jegan gelam ak ñaari jegan moy gelam ak faris moy gelam ak iranien ñaari jegan lay am nit ki di tok ci digg bi am lañu tuddé bukht gelam ak arab nak ben jegan lay am bobu lañu xam fi ndax arab yi nga xamne ñom lañu dendal nonu la ba ci badam yek qariyek beyek bu ci ne rek amna lu mu tollo ñaar ñu mando nak ñoy ñew nek li limu def dal li lay tollok la lañuy tuddé jazaa lan moy fidya dañ néwon ku harmal du deggu wé du degg kawar du def nangam nga def lu ñu téré koku la ngay ray koku fidya lola tuddu lolu moy am ci xéti aj mu ne légui nak watu gogu nga xamni da ngeen koy def bu fekké da nga harmal bu watu mukk na nga bayyi ba sahad yu ma téw ci mu nan nga xamne da ngay daldi ray hadjuma doora watu motax yalla ne wa atimu matal len al hajj ajgi wal umrata ak umra bi illahi muñel yalla fa in uhsartum ndem fegef na len lan moy ndem fegef na len nit ki dafa harmal beug aji ñew ba jidda febar wala aw yon amatul wala mu jog ba harmal am non dox ci digeenti bi wala mu am galankor te harmal na te kep ko harmal rek bala harmala jeex fakk war nga wër kaaba ga dox sa ak maro mu dora jeex ki nak manul dem nan lay def mu ne koku day jëndam had yu ray ko mo jotute wagneeku man la yentibi defon ci hudaybiya dafa ne legi kon nak sahaba yi nañ wagneeku daldi la ci suñuy gelam te dem sahaba yi ne tek ken woyu ko mu daldi ne ummu salamata musiba amna digal na julit ñi bañ nañ ma top te ab yonent bu digale buñ ko topun musiba day wacc ci xedwa mu ne ko bul gawtu da ngay jël sa gelam daldi ko loj ci sa loxo wo sa wat kat mu wat la rek dañ la top ndax seen xol neexut ndax ñew bu jublu makk ay yefere duñu dugg neexut len mu def lolo auto yalla na fayenu hsartum ndem fegef na len ba mu leena dugg famastaysara warna lepp lu jappandi min al hadi lu jappandi ci hadi moy bu gelam jappande bu jappandi wul nagla bu jappandi wul qarla bu jappandi wul beyla lolo famastaysara min al hadi wala tahliqu bu len wat nag ruusukum seeni bop na ngeen bayyi kawar ga atayab lu ga ba jot al hadi mahillahu birabamba motax daw ben way def ifta kilifa la sax daldi ne buñu sanni jamra rek dañu daldi dañu wara watu dem tawafi dore di kray hadyu maneko deret fi kay dara waru fi lo fi def rek baxna te sax bu fekkon dañuy set nizam bi mom da ngay ray hadyu dora watu ndax yalla def ni hatta yablugha al hadyu mahilla faman kana ku nek ni minkum ci yeen maridan di aji op aw bihi wala nek ci mom azan lor min rasihi ci bopum moy ko xamne dafa dañ ko xagnak dafa am ngant ci bop bi fakk mu watu te dañ ko ayé won mu deug kawar su watu nak fa fidyatun lola dañ wax legi war nako jotu lola min siyamin nawar aw sadaqatin wala musarahe aw nusukin
wala mu rendib gatt bo xé nusuk lañ ko tuddé fa iza amintum bu ngeen démé nak ba am koluté ba nga xamné légui ñëmé ngeen kon bu ngeen wolo bo ba ngeen di def lolu bu féké né ay ragal ak ay mbir mo doxon sa digënté ak mëno wona matal ajgi auto wame sécurité koluté na nga ray lolu légui nak mu ñëw ci xéti ajgi ifrat tamattu ak qiran qiran kuko def hadyu warna la koku dafa nek ci sunna malik indina ko ci muwatta ifrat kuko def hadyu warud la bu la nexe na nga ciobarew yok sab yol tamattu na kuko def alquran neena fokk na nga ray hadyu moy ngay umra sumé ku ci digenté bi waji joté nga armalat aji lolou modi tamattu motax bur ne fa man tamatta ku qewna bil umrati ci jital umra ila al hajji dore jëm ci ajgi fama saysara warna ko lepp lu jappandi min al hadi warna ko lu jappandi du lu la neex ngay def moy ni mala ko waxoon gelem lay don suko amut nangam nga wacce ci loloy ma saysara min al hadi faman lam yajid ku amun nak xeti gatt juru keur gi ñuy hadi yeb amuko nak te def na tamattu nu muy def koku fa siyamu thalathati ayamin warna ko wor ñetti fan fil hajji ci waxtu aj waxtu wo deparé fi mu wor le ne sama yobal si am qar du ca xej duma ko man bo deparé bu la nexé sang tambali du wor ndax fil hajji la wax feek yaangi dem ñewago rek lolu moy fil hajji wa sab'atin warna ko mu wor jurum ñaari fan iza raja'tum dem delu si ngeen sen dekk ndax it wor la fukki fan ci tukki ma dafa metti kon wor fa ñett rek pour marque marque li nga xamné moy jamu yalla gi bo ñibé nga wor jurum ñaari fan ya bu fekke am nga ngant ba mëno ko nak so ñibé nga wor fukk yépp ci sa kër tilka lolu nak tilka lolu mana ñett zaid jurum ñaar lolu da ko yaddu sene mune ñett nga dolli ci jurum ñaar lolu tilka asharatun mune fukk la kamilatun yu mat zalika jëf joju nak muy hadyu liman lam yakun ku nekut aluhu wa karam hadiril masjidi al haram di dekk mak ko xamne nak ambassadeur nga wala yow da nga nek conseil wala yaangi dekk ci bir makk wala rew ma ci nga dekk koku mom mëno def lumay tamattu ndax yaangi fi dekk di umra rek kon tamattu la te kon it hadyu dula war lolou motax mune zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram wa taqullaha ragal len yalla wa alamu qam len ne ana la nak yalla shadidul iqabi aji tarji mbugal legi nak alhaju aj mom nekul waxtu la neex rek nga dem mu tudd aj mom ashurun ay wer rek la ma'lumatun yu ñu xam modi wori digi tabaski ak tabaski ci lañuy dem diko defi besab aj gi nak yawmul hajjil akbari mom besab jurom ñent bi rek la ak besab fukk bi motax bur ne faman farada ku dogal na luy ku dogal na mana ku doguna ci wara aji fihi na ci wer ya alhajj ak aj nu muy def bu harmalé fala rafasa bu deer muy jotek jigenati dem harmal na wala fusuqa deer muy genati top ni sacc ni qulo wala jidal de dagesante fil hajji di nek ci ko armal aj wa ma taf'alu lepp lu ngeen def nak min khairin ci xeti yiw ya'lamuhu qamnaku allah yalla wa tazawwadu waye na ngeen di yobalu nak ndax bo yobalewul dara ñaare ku nek da nga ñew ci taxaw difu won dimbal kon bala nga jog fi way na nga wut ci yobal ndax mbir mi waxuñ nak ku nek nako def ku man lañ wax kon so munul da nga wara tok ba man ndax loolu ko yalla waxe motax mu ne yobalu len na ngeen yobalu ci materiel lu ngeen di lek ak lu ngeen di jëfëndiko waye na ngeen yobalu itam ci ragal yalla ak jikku ji rafet motax mu ne fa inna khayra zadi nak ngeen ji yobal nak attaqwa moy ragal yalla kon nak bo yobalo materiel it fa taqunu ragal len ma ya ulil albab yen borom xel yu selli bayegul mbir yu aju na ci aj ci lay wax batay da fay indi nak atti yu aju ci ayyamu tashriq ak itam gëna buñ ajé ba paré kum neex ngay jënd ak jaay kum neex nga jëndit indi jaay yoyu atté la bëgg wax di waxit né tawaful ifada mom dañ koy defandor ak nit ñi yumul hajjil akbari di wax itam nak né bisu julli tabaski bu wé fan yoyu ayyamu tashriq bis bu ne gënaaw julik farata dañuy wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu lol nak kay aje ki nek fi te aje wuti tam daf koy def ci ayyamu tashriq